daje bi nag ngeen daje ko itam ci weer bi wax shahru ramadan weeru koor di weeru topp yàlla ndax weer yëpp la ñuy topp yàlla waaye weeru koor li mu ci gëne suñu borom tabaraka wa taala lu tuutam dafa rëy ba xajul ci dara moom ci boppam mu wax ne jëfi doomu aadama yëpp day yebal ku ko fay bu dee jëf ji ñu nangu waaye jëfi koor moom bu ko nangoo moom ci jëmmam moo koy fay ca loxom bu tedd ba tabaraka wa taala jalla jalaaluhu azza kamaalu ngir ni suñu borom moom jaam bu mu sant leen defal la nga def bu ñu ko fuloon ay milliards yoon moom bu ko defee li ca gën a tuuti mooy ëpp loolee di ful milliards yoon Sayyidina Abul Hasan Shaazili dafa waxoon ne ñaan suñu borom ne ko bu may faatu maa ngi lay ñaan nga ñëpp sama roo bi ak sa loxo bu tedd bi te bañ yebal malaayika loo xam ne gannaaw rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam benn jaam mus koo xalaat ndax xéewal ji mu xam ci suñu borom ak yërmande ku mu rocc sa roo ndax Cheikh Abou Yazid Bistami bi mu ne ñu jàng alquran ba àgg ci inna batsha rabbika la shadid naka ngaañal suñu borom lu tar la lu aay la muy dóor ay dumaan lu tar la mu dal di xaatu ba deret génne ci bakkanam batshu ashaddu min batshihi sama ngaañ moo gën a tar ngaañal suñu borom booba dafa toll ci xaalu xam yërmande suñu borom yërmande ni mu baree ak xéewal ji ci aju mu daal di ne man gannaaw man doomu aadama laa nit mën na ma merloo ma def li ba man lépp ci fayu suñu borom nag yërmandeem ji yaatu bi nga xam ne moo raw géej yi comme ci labal dootoo gis dara la naqari moo tax mu ne batshi ashaddu min batshihi sama mer sama coxar moo gën a tar bu suñu borom xam gi mu xam yërmande yàlla moo tax mu wax loolu Cheikh Abou Yazid Shaazili yi moom it xam gi mu xam yërmande suñu borom ak teraanga ji nekk ci mu xëcc rooxam moom dong kon nag bu fekkee ne suñu borom mooy fay ko koor lu mat a fonk la lu ci jaam di jëf rek la ko réer te xam ne suñu borom la ko réer gannaaw moo koy fay ci loxoom te suñu borom bi jëf di gën a tuuti bu ko fayee ci loxoom kenn xam fu muy yéene li kon mooy weeru jaamu yàlla di weeru jéggalu di weeru ñaan ko dalal ko sa ay loxo di weeru sabaax di weeru sant di weeru dundale sa alal mooy dépense yëkkati sa ñaq lii nga ñaq ba mu lew la nga def ko ci yoonu yàlla ak noo ko sa mën a def ko tamul ci yoonu yàlla ndax weer yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sayyidatuna Aïcha dafa ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën a tàgge lépp waaye bu weeru koor masaan ñëw mooy raw niir wuy dox si ndax xam gi mu xam jëf dara ci lu baax ci weeru koor li nga xamee ne kon sallallahu alayhi wa sallam alquran li ñu xoole nga xam ne borom jaamu bi nga xam ne jaamu cër yi la ak jaamu xel te nekkul di jaamu xol am njàngam alquran li ñu toxtalee daraja yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu toll na pepp ndox ci géej gi ci bennam teewul Seydina Jibril alayhi salaam weeru koor daf ci daan ñëw di def mudaakara ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci alquran ba alquran jeex aaya bi ci nekk ñuy jaaraat ceeb génne maanaaya la cay yërmande yàlla la cay mbugal la cay xeeti xam-xam la cay tax a xam yàlla lépp ñu jaar ca soxante ko waxtaane ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di dolli ko xam-xam ci yërmande yàlla Seydina Jibril di tëbbu xam-xam ci xam-xamu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu bari bi ci xam-xam bi nga xam ne ilmu nubu wala bokkul ak ilmu sharia bi bokkul ak ilmu risala waaye ilmu nubu wala nubu bokk na ci yéene yiw ñaan doomu aadama ñëpp ci weeru koor boo leen di bi nga santee ngeen di yéene jaam bu nekk yiw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa nekk ci kulli lii kabidin xarra rahmatu lépp lu am rek wu tooy boo ko yërëmee suñu borom yërëm la weeru koor ak rawat
da nga am njëriñ ci dundee ci weeru koor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan gën a tàggee bu weeru koor ñëwee dimbalante lu ci ama am solo la berdeel gan ñi benn pet bu ci nekk kenn mënu laa wax lañ koy fay ëllëg bu fekkee ne xol bu sell nga ko defee te nga warmaal weer yi ni ko yàlla warmaale ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam warmaale wattu sa lamiñ wattu sa bët wattu say loxo ak sa tànk wattu sa xel ci xalaat wattu sa xol bul wan mukk weer yi ne ko bëgg naa nga dem bul waxtaan mukk mel na da ngay yàkkam ci weer yi jeex ndax gan de bu ñëwee ci yow xam ne yàkkam ci nga mu dem xolam dootu neex te weeru koor day seede ëllëg te dana ram mu itam kon bokk na ci yi nga xam ne mooy rafetu weeru koor ak xéewal yu mag yi nga xam ne jaam ñi war nañ ci profité pour bu ëllëgee ñu texe bu bokk def jaamati texe yi xalaat mag ñi xalam la ñuy wax xalam maanaam xalaat ci sa xel ci kaw ci suñu borom ñu saay bi waxoon ne faqara kitaabal sawri xalqadi matlihi ayaati rabbika fussilat tafsila ويقولون فلا وربك إنه لم يغني عن علم فالحديث اليقين فصيلا kon xalaat bu xóot jamono ji dafa xat duñ ci mën taxaw bari jéggalu ndax suñu borom dana jéggal jaam ba jéggal ko lu ñëwagul jéggalu nag mat tay bari la qabla al maqtu li wax al maqtu mooy sànjal mooy dem ba suñu borom xaare kii ba dañ ci moom borom bu xasee dañ ci yow yéen mën a def day daal di sori te nag ngir mucc ci jéggalu bu bari rek kon jéggalu du doy mukk nit ci fu mu toll war na seet sax rawatina bu lu mel ne traite ñëwee te moom fi mu ci weeru koor wala guddi ajuma wala bisam tudd yàlla ak xalaat yàlla génne saxal ci yàlla loolu dina taxaw léeg-léeg taxawaayu cheikhu tarqiya ndax cheikhu tarqiya bi nga xam ne àgg na ca martaba cheikhu tarqiya waxtu boo ko dee xool yaa ngi jaamu yàlla te waxtu wu teewee nga am loo yëg boo nekkee moom saxal àgg foo xam ne boo ko jógee duñ la bindal bàkkaar diir bu yàgg loolu boo xamee ne teewunu ak moom ak fikru wa dikru rek moo nu mën a may njëriñ lu toll noonu lirtiqaa ci yëpp jëm ci suñu borom tabaraka wa taala al mulaaxadatu axyaanan nag mulaaxada mooy lan moo di yow nga di am ay sikki sàkk ak yooyu réere te muy loo war a xam ci sa diine ak lu la ci jaaxal nga war a seet na mu daje loolu ngir nga am ko xam ne am nga ko nga jéem koo leerlu xalaat moo la koy may mooy liggéeyee sa xel daan ci wax tuuti li muy gàtt gàtt insha allah xalaat nag li ci xel mooy caabi lu nekk mooy caabi lu baax mooy caabi lu bon ci doomu aadama ndax lépp loo xam ne bët mooy wàccuwaay bu njëkk bi li nga gis bëgg ko sama xaraam ñi ngi ko xoolee seetantal ko dañu ne laysa ci nawrati loola bi xëy di taamudin xarajan xool bi nga ko xool te njëkk sañuloo ko woon amul bàkkaar waaye boo delluwaatee di ko seetantal te muy lu xaraama seet ñu di la dundal bàkkaar léegi boo ko jógee di ko xalaat xol bi koy xalaat ak xel mi moo la cay jëm di la ko def loo ndax néew na doomu aadama tëb def bàkkaar bu mag te xalaat jiitu ci loo ko gën a xalaat sa xol di ci gën a jëm seytaane di gën a di la gën a bëmax jëlee ca ba tax bokk ci tëyee xalaat jaamu yàlla jihaad yi gën a mag xam ngeen ne jihaad day lu foor a foor a foor la lu rëy la jihaad ci yoonu yàlla mooy joxe sa alal ak sa bakkan ak sa yëq ak li nga am lépp def ko jox ko yàlla jaay ko jënde ko àjjana gannaaw nag bokk na ci jihaad bi gën a ci forme bi gën a kawe ci jihaad tere sa xalaat bii xalaat lu ñaaw rawatina kon ci yoonu koor kon loolu la bokkee ci jaamu yu gën a mag xalaatal sa xel ci li suñu borom gën a bëgg benn ngay jàng alquran wala saar yi nga mokkal ngay settantal maanaa yi soo ko xamee soo ko xamul it ngay settantal baat yi ngay settantal
ñi la gën a ragal yàlla ñu farlu ñu ak ñi ci jaare woon ngay delloo seen image ak yi jaar la ñu mun ci ay naqar ak métit ak tiit ak njàmbaar gi ñu am ak dëgg gi ñu dëgg adduna ngay delloo si la ñu meloon di ko xalaat ci sa xol ba tey ci forme yi jaamu yàlla yi la bokk dana yombal itam jihaad ndax suñu borom ci kawte fi mu indi yëpp ci suuf si dafa bëgg nit ñi di ci settantal ngir xam ko moom ngir xam xerañam xam kàttanam xam xam-xamam xam yërmandeem xam mën-mënam boo ko deful doo ko xam bu fekkente nag suñu borom daf la bindal bët bindal la xel bindal la nopp tàkkal la lamiñ yooyu yëpp nopp bi nga di ci déglu lu baax boo déggee lu bon sa xel bañ koo xalaat bañ koo fàttaliku dal di wëlbatiku du mooy jëm ci safaanu loola la baax loolu daal di faxas daal di far daal di raxas rëgg li sa bët gisoon te bëgguloo ko dana ko raxas image bi dana ko raxas ci bët bi ndax bët bi image bi daf ciy takk nitu borom baatin bu ko xoolee gis ne xool nga lu araam mu janloog melaw ni ni nga ko xoolee mën ne photographe lu ñu photo mu janloog moom noonu nga def nag day daal di far image bi ci sa bët far ko ci sa lam bu fekkee ne waxoon nga te far ko ci sa xol bu fekkoon ne xalaatoon nga te bu fekkee nag defuloo ko image booba toog fa beneen ñëw dal se ba mu àgg ci li ñuy wax rëynu xol bi day xomaat bu ko defee ak waar dootu ko dégg dootu neex ci moom julli day jafe ci moom dootu ci sawar a déglu lu baax déglu po ak jëm ci po moo koy gën daal di gën a neex bu fekkente ne nag damaa dama bëgg ne bu ko yomal xëyaamee bët bi seedeel ko jox ko martaba bu gën a kawe nopp bi may ko loolu xel mi may ko loolu cër yi may ko loolu benn bu ci nekk daf ciy génne asaka ndax cër bu nekk am na asaka yoo xam ne su borom santaane na ko ca laaj na ca ñu génne ko ca bu fekkee nit ci génnewu ko ca ëllëgee loolu yëpp dafay gudd jamono bi dina ko may waaye dana daal di doon lu nit ki di rëcc ndax ñu wax daanaka buñ ko seetee cëri doomu aadama yëpp bu ci nekk li ci aju mat na consonance boo xam ne li def ci jant bi matu ko du ko doy rawatina gis ak dégg Ahmadul Mubarak bi mu laajee Seydina Abdul Aziz Dabakh lu tax alquran su ñu tuddee dégg ak gis dégg rek lay jiital te dafa mel ne gis a gën dégg te moom fu mu wax fu mu nekk rek ak sam wal basar lay wax dégg soog a indi gis mu ne ko dégg moo gën gis ndax xabaar yi yonent yi indi yëpp dégg lañ koy jëkk a dégg alquran ci boppam sax bi mu ñëwee alquran dafa ñëw maanaam ngir lu ñuy dégg ci nopp lu ñuy tari yi di ko dégg ci nopp ba mu daan àgg ci di ko bind ndax arab yi seen aada la woon ci déglu ndax xeet lañ woo xam ne amuñu woon mbind daawuñu bind ñàkk bind boobu moo tax ñu tàmm waxtu mu mokkal ba loo wax ñu mokkale ko na nga ko waxe woon ba duñ ko fàtte ba mën koo joox donte ay at dikk ci diggante bi yëpp nga xam ne kon alquran ci boppam biñ ko gannaaw ñu dajale ko bind ko sox sa nii ko yonent bi boo xam ne aaya ji wàcc dana tegtale saaroo mu nekk ak diggante ñaari aaya ñoom ca dugg nga xam ne kon bu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jëlee ci Seydina Jibril noppam ma koy dégg bu jógee bu ko dee wax saxaaba ñu koy dégg yëpp seen nopp lañ koy dégg mu soog a woo ay scribam maanaam secrétaire ñi ko daan bindal mu soog leen koy wax ñu dicté leen ko ñu bind ko nga xam ne kon nopp moo jiitu ci dégg moo jiitu kon gis ci lépp boo jógee ci nopp nag nopp moo lay jàngal li nga dégg ci moom nag boo ko jàngee ba xam ko bët soog lay jàngal ba nga xam ne lépp loo gis ca kàttanu yàlla gis ca xerañu yàlla gis ca xam-xamu yàlla gis ca yërmande yàlla li si na Abubakar radiyallahu anhu waxee woon ne du ma gis dara lu gis naa ci yàlla bu ma ko gisagul gis naa ci yàlla bu ma koy xool ba ma ci jógee gis naa ci yàlla loolu moo tax suñu borom tabaraka wa taala ne innama yaxsha allaha min ibadihi ulama ñi ragal yàlla dëgg ragal du ñenn ci nit ñi dudul ulama yi borom xam-xam yi ñan la borom xam-xam yi bi nga xamee ne yonent yàlla Moussa alayhi salaatu wasalaam toog naa suñu borom junni place bi ci nekk mu jàngal ko ci ay xam-xam lu kenn xamul lu mu toll ba Moussa defe ne kenn mënatu ko gën a xam mu laaj suñu borom ana ko gën a xam ci bindee fi waxtaan nañ ko ay yoon sax defe naa ne ku gën a xam ci bindee fi mu ne ko mooy ki nga xam ne fu mu toll mu ngi wut a xam ki nga xam ne fu mu toll mu ngi wut a xam li tax ñu boole ko ci ulamaaw yi suñu borom dafa wax ne wa man yaxruj min baytihi muhajiran ila allahi wa rasulihi summa yudrikuhu al-mawt faqad waqa ajruhu ala allahi jaam bi am yéene dem jihaari ci xare ba jaay bakkanam ngir yàlla génne ci néegam dem ba ci yoon wu dee moom ña àgg ba xare ñooyam ca
kon ki nga xam ne mu ngi gemb di wuti xam-xam te wuti xam-xam du benn forme du ñaar du ñett lu nekk mën nga ko wuti xam-xam kon moo tax suñu borom nekk ci ëpp xam-xam ci jaam ñi mooy ki nga xam ne fu mu toll rek di wuti xam-xam kon ki nga xam ne suñu borom ci li yonente yi indi nga xam ne yonente yi jànguñu liñ leen di wax seen nopp lañ koy dégg dëgg la wax suñu borom tabaraka wa taala moom nopp rek du ko dégg sa cër yëpp a koy dégg ba sa karaw yaram yëpp te du la seete fenn fépp la leen seete waaye nag li nga xam ne mooy sharia nga xam ne mooy li ñu war a jot li bindee ci ndax xam-xam yonent ñetti xeet la xam-xam bi nga xam ne war na ci moom mu xamal ko mbindee fi te mooy lépp lu aju ci sharia te mooy alquran ak hadis te xam-xam bi nga xam ne bu gisee ku ko attan te mu neex ko te kooku yeyoo ko mën na koo xamal mu aju ci coomar yonent bi sallam ak xam-xam bi nga xam ne araam na ci bépp lu gis bu dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam araam na sax ci malaayika yi ñu xam ko ñetti xeeti xam-xam yooyu yëpp xam-xam bi nga xam ne mooy bunt bi mooy xam-xam bi nga xam ne ci nopp la ko nit ñi dégg ko di ko dégg loolu moo tax ñu sant jullit muy seetantal li ñuy wax al xisfatu wa taysh xisfatul aqli ak taysh moo di borom xel moo xam ne du xalaat dara lu weesu li muy gis buy bëgg dugg ci dara du xalaat la ciy mujj du xalaat ndax mën na ko mënu ko du xalaat bu la mu laaj ndax attan na ko du xalaat itam bu ko defee ba noppi lu mu koy dikkal ndax njëriñ li jar na coono bi wala jëru ko ndax bu peesee maa alayhi wa maa lahu li nga xam ne bu ëllëgee day dal ci kawam di lor ak li nga xam ne dañ daf ko ci am ëllëg muy xéewal di ko feet lu dul buy dugg rek day dugg bu duggee ci lii jërewu ci lu dul lu bon itam wala jóge ci seet boppam ndax nit ki waxtu mu jël war na xisaab boppam su mu jaar ci bëccëg bi ndax buñ ko natt woon seet li yàqu ak li baax seet li bon ak li baax liñ ko tere ak liñ ko digal ak nam ca def ndax dana gañe wala day seet bu fekkente ne daf koy seet mu gis ne perte na bu ëllëgee al mu'minu laa yunbaxu fi joxri marate la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax jullit maanaam aji gëm du dugal loxoom ci kan daan màtt ko mu di ko ca dellu dugalaat te mooy li mu defoon réglé perte ëllëg mu wóor ko ne bu ëllëgee bu taxawee ci kanam yàlla bu réglé dana perte te réglé gi perte gi mooy bu moolee wala mu dem bayta dina seet xolam fan la xolam féete ndax nit ci jëf yi mu doon jëf yëpp day taatanu ci xolam waxtu woo xam ne nit ki nelaw mu ngi nelaw yara mujj ci xalaatam ndax pas-pas yu baax ndax fàttali ko yu rafet ndax fas yéenee jaamu yàlla bu baax ndax bëgg a baax la wala déet bu yewwoo ndax xolam leera ci nekk wala lëndëm nit ki yewwu tàyyee julli yewwu ci guddi gi xelam di dem mukk ci yàlla xelam di dem ci dara lu muy xalaat addinaam ak lu mu def ci poosam ak lu mu bànnee xoo ak lu mu muccee ci koy fayu bon mu xam ne daal di kon xolam seet naag lëndëm la waxandi ko loolu bu ëllëgee na fexe ba nga xam ne bu yeewoo xolam day ball ak leer. mbokki jullit yi ñu ngi leen di ndokkeel ci weer wi ñu woor ba mu jeex yàlla na ko fi borom nangu ngën ji nangu jàng ko ngën ji jàng ful ko ngën ji ful dencal na ko ba ëllëg yàlla na suñu borom làqal suñu diine ji fu yàq àggul yàlla na suñu borom taxawu biir ak bitti yàlla na nu xiir ci boppam te jàppale lal nu yoonam bi adduna day gën a yàqu bis boo xëyee adduna gën a yàqu sallallahu alayhi wa sallam ca jamonoom la ko tàmbalee wax xam ngeen ne bu ngeen jullee ba di taaya da ngeen àgg ci foo xam ne jullit bi day ñaan boromam lépp lu ko yonentam bi ñaanoon ci yiw di muslu ci moom lépp ay yonent bi masa muslu suñu borom ci ay wowu di muslu ci ayu masih dajjal doomu aadama yi dañ koy séenoo jëmm joo xam ne day gudd ba boppam di laal asamaan mu amee benn bët amee ñaari boîte bii di àjjana bii di safara ku ko topp mu dugal la ci àjjanaam yaay dugg ci safaraw suñu borom ku ko moy mu dugal la ci safaraam yaay dem ci àjjana suñu borom dana walbati lépp lu rafetoon ñaawal ko walbati lépp lu ñaawoon rafetal ko fàttaloo doomu aadama yi seen ëllëg fàttaloo leen seen borom yàq seen diine loolu amee te du jaas faw mu am ndax sallallahu alayhi wa sallam alquran nee na wa maa yantaqu anil hawa du waxe bànneexam du waxe réer du waxe njort
lu ko leer lu ko boromam xamal lay wax ba fi sallallahu alayhi wa sallam jógee léegi junni at ak ñeenti téeméer ak lu topp boobaak léegi xam ngeen ne yàgg na booba la tàmbali woon di musulu ci ayu masix dajjal ni muy dikkee ump na bindee fii waaye am na tegtal yu bari yu mu joxe woon àgg nañ ca nit ñi li gën a not ci seen xel fo xaalis daraja adduna nag bu àggee foofu nit kuy jullit war nga tiit war ngaa dellu ci sa borom te xam ne daray adduna jarul daray àllaaxira ni mu koy faral di waxee rek daray adduna jarul daray àllaaxira nekk ci adduna di souffrir di naqarlu di ñàkk di tawat di tiit di jaaxle di soxla te du faju dund fi téeméeri at ba dee moo gën nekk fi di xéewlu am bànneex am barke am wér gi yaram am daraja ba dee dem safara te gépp xéewal gu nit mën a xéewloo ak lépp lu mu mën a am ak fépp fu ñu ko mën a teg bu tolloo ci sukuraat tëdd ci lalu deem dana mel ni mësula am bànneex ci àdduna ba mu juddoo ba boobu lu mu naqarlu ci àdduna lu mu metitlu lu mu ñàkk bis bu tolloo ci sukuraat dana mel ne mësula naqarlu dara bu fekkee ne aji texe la kon nag ñaara fi am fazkuruni azkurkum yàlla nee na di leen ma fàttaliku ma di leen fàttaliku xam ngeen yàlla du fàtte ba di fàttaliku waaye waxiinu doomu aadama lay waxe bu ngeen ma fàttee ma fàtti leen nasullah fa nasiyahum ñu fàtte yàlla daf leen di fàttalee seen bopp ba duñu fàggu lu leen di jëriñ ëllëg dara te ëllëg benn pepp bàkkat buy jëriñ ëllëg moo gën àdduna ak lu ci biiram tey jii boo xuusee ci àdduna nag ba sa xol bi lëndëm ba wow dee day sori fi yow ba nga xam ne day mel ne lu dul ñëw mukk sa cër yi day tàyyeel jaamu yàlla ba nga xam ne wax naa ko ba tàyyi dem fii dëkk ba dellu si ñetti yoon moo lay gënal julli ñaari rakka doo toog ba fàttaliku sa traayu bàmmeel doo toog ba fàttaliku bis ba nga ba jaam ñëpp di daje doo toog ba fàttaliku jéggi siraat doo toog ba fàttaliku dara ci li ci sa kanam doo fàttaliku li nga weesu ci sàggan waroon koo farlu te farlu woo ko wala li nga tooñ te xamuloo baal nañ la ko wala déet loolu lépp bu sax xol woowee ngiruk sàggan mooy xatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absaarihim ghishawatun wa lahum azabun azim sa bët yi dootu xool lu koy waar sa nopp yi dootu dégg lu koy waar sa xol ci dugg loo xam ne dana xëcc yërmande yàlla da ngay mel ne baahima yi te baahima yi gën la ndax baahima yi kenn toggu leen jëf kenn du leen laaj dara ëllëg yow mi nga xam ne dañ laa indi fii sàkkal la xel sàkkal la wér sàkkal lay cër sàkkal la kàttan may la mën nga sàggane ko baahima yi ñoo lay gën lay ndax ñoom bu keroogee bu ñu àttee seen diggante képp ku ci saxoon i béjjën nga mbëkk sa morom mi saxul béjjën bu keroogee ka ñàkkoon béjjën daañu ko saxal béjjën mu mbëkk ka saxoon béjjën lu toll ne la mu ko mbëkkoon ndegam ci baahima yi la maandug yàlla di tàmbalee ci fayonte rawatina nit ñi baahima yi ñoom bu ñu jógee ci loolu dañ leen di jëri ñu nekk ngelaw naaw duñ dem àjjana duñ dem safara lu dul bennati baahima ci ñoom doomu aadama bi nag keroog yawma ya'addu zalimu ala yadayhi yaqulu ya laytani ittakhadtu ma'a ar-rasuli sabilan ya waylata laytani lam attakhidh fulanan khalilan laqad adallani 'an adh-dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil-insani khasulan bu keroogee leena keroog la tooñkat bi sàgganoon di matt loxoom di wiccax yawma ya'addu zalimu ala yadayhi yaqulu ya laytani ittakhadtu ma'a ar-rasuli sabilan aka neexoon ma toppoon yoonu yonent bi yaa waylatee laytani lam attakhidh fulaan xalilan aka neexoon du ma xaritoog diw aka neexoon du ma ko xam sax aka neexoon du ma dajeeg moom bu keroogee am na xarit yoo xam ne ay noon la ñuy doon kenn ku ci nekk noonu moroomam lay doon laqad dallani an dhikri ba'da iz ja'ani sànq na ma ba ma fàtte ëllëg te waaruk suñu borom gi muy alquran dikkaloon na ma mu ne nag wa kaana shaytaanu lil insaani xazulan noonu la seytaane di beddu koo doomu aadama bu keroog dana xuloog moom ca safara ñu texee ni ba dugg ca safaan ba daañu xuloog seytaane mooy wa qaala seytaanu lamma qudiya al-amru inna allaha wa'adakum wa'da al-haqqi wa wa'adtukum fa akhlaftukum suñu borom déeloon na leen déelu dëgg gis ngeen tey la mu leen waxoon man nag li ma leen waxoon lépp damay fen dara du ci dëgg waaye waaru ngeen tey fa akhlaftukum wa ma kaana li alaykum min sultaanin mënalu leen ma dara nag ndax moomu ma leen woon dama leen a woo rek ngeen wuyu ma bu leen neexoon du ngeen ma wuyu illaa an da'awtukum fastajabtum lii falaa taluumuunii wa luumuu bu leen ma yedd leen seen bopp mënu ma leen fee jële mënu leen ma fee jële kon nan bokk rek ci mbugal gi ak musiba mi ba mu soob yàlla keroog ba nit ki di noonu xaritam lu tax
daf ko fàttaliwul woon démb laa biirewu ko xamalu ko dara ñoom ñaar ñu ànd ci seen bànneex bu keroogee ku ci seen sa morom da nga tiit ba lu toll ne gëlee mu buxte jóge ci yow ci saw fit ndax musiba mi mu la duggal kon nag yàlla na suñu borom jéggal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon nañ ko fi neewoon na daana dem ci jamono ba nit ki téye diineem day mel ne ku ngëpp xalu safara waaye bu keroogee keneen ka ngëbban diineem téye ko dana am yoolu juróom fukk ci yéen saxaaba yi ñu la lu am solo lii dalal xelu jullit ñi rek moo di yonente bi sallallahu alayhi wa sallam neewoon na laa tazaalu taifatun min ummati zahirina ala alxaq laa yadurruhum xilaafu man xaalafahum ila axirihi aw kama qaala alayhi salaatu wasalaam du dañ mukk di am ci sama xeet bi kuréel boo xam ne dañuy teg seen tànk ci dëgg rek lu jamono jaxasoo li nit ñi wuuteeg ñoom lu ñu wéet ca la ñu nekk ba ba saa di taxaw suñu borom di sàkk ci diine ji ci xeetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuréel boo xam ne dañuy ne ci dëgg te dara du leen ci mën a jëlee yàlla na suñu borom boole si ñooñu asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bismillahi arrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain wa man tabiahum bi ihsan ila yawmi ddin bokki jullit yi bokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu kon di leen sant di leen ndokkeel ci daje bi nga xam ne da ngeen koo daje te li ko waral sabab bi te sabab bi di wut li gën ci àdduna ak li gën ci àllaaxira mu di mucc ak texe ak teraangay ëllëg ak daraja ju kawe ca kanam suñ borom bis bu jullit ñi dajee ak ñi dul jullit ak ndundat yi ak njaal yi lépp teewandoo ci kanam suñ borom xam ne fa la teraanga dàqe fa la gën a neexe ndax mooy dara ji yëkkatiku te dootu daanu mukk mooy texe gu sax te du wàññiku du dog du gën a yokk jamono ju nekk lu jamono gën a yàggee teraanga ja di gën a yokk texe ga ak bànneex ba di gën a rëy ba jëmm ji jàkkaarloog boroomam tabaraka wa taala ni nuy janloog weer wi ci asamaan ni ko sallallahu alayhi wa sallam waxe mu di bànneex bu dàq àjjana daje bi nag ngeen daje ko itam ci weer ñuy wax shahru ramadan weeru koor di weeru topp yàlla tax weer yépp la ñuy topp yàlla waaye weeru koor lim ci gëne suñu borom tabaraka wa taala lu tuutam dafa rëy ba xëjul ci dara moom ci boppam mu wax ne jëfi doomu aadama yépp day yebal ku ko fay bu dee jëf ju ñu nangu waaye jëfi koor moom bu ko nangoo moom ci jëmmam moo koy fay ca loxom bu tedd ba tabaraka wa taala jalla jalaaluhu wa azza kamaalu xam ngeen ni suñu borom moom jaam bu mu sant ne la defal la nga def buñ ko fuloon ay milliards yoon moom bu ko defee la ca gën a tuuti mooy ëpp loolee ju ful milliards yoon Sayyidina Abul Hasan Shazili dafa wax kon ne ñaan suñu borom ne ko bu may faatu maa ngi lay ñaan nga ngëpp sama roo gi ak sa loxo bu tedd bi te bañ a yebal malaayika bu di loo xam ne gannaaw rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam benn jaam mësu koo xalaat ndax xéewal gi mu xam ci suñu borom ak yërmande ku mu rocc sa roo tax Cheikh Abou Yazid Bistami bi mu ne lu jàng alxuraan ba àgg ci inna basha rabbika la shadid naka ngaañal suñu borom lu tar la lu aay la ku muy dóor ay dumaan lu tar la mu dal di xaatu ba deret génne ci bakkanam ne batshi ashaddu min batshihi sama ngaañ moo gën a tar ngaañal suñu borom booba dafa toll ci xaalu xam yërmande suñu borom yërmandeem ni mu baree ak xéewal gi ci aju mu dal di ne man gannaaw man doomu aadama laa nit mën na ma merloo ma def li ma mën lépp ci fayu suñu borom nag yërmandeem ju yaatu ji nga xam ne moo raw géej yi kum ci labal dootoo gis dara la naqari
moo tax mu ne batshi ashaddu min batshihi sama mer sama coxar moo gën a tar bu suñu borom xam gi mu xam yërmande yàlla moo tax mu wax loolu. Cheikh Abou Nasr Chazali moom it xam gi mu xam yërmande suñu borom ak teraanga ji nekk si mu xëcc rooxam moom donc kon nag bu fekkee ne suñu borom mooy fay ko koor lu mat a fonk la lu ci jaam bi jëf rek na ko réel te xam ne suñu borom a ko réel gannaaw moo koy fay ci loxoom te suñu borom jëf ji gën a tuuti bu ko fayee ci loxoom kenn du xam fu muy yéen. ma ne kon mooy weeru jaamu yàlla di weeru jéggalu di weeru ñaan ko tàllal ko sa ay loxo di weeru sabaa di weeru sant di weeru dundale sa alal mooy dépense yëkkati ci sa ñaq wi nga ñaq ba mu leew la nga def ko ci yoonu yàlla ak noo ko sa mën a def ko tamuy ci yoonu yàlla ndax weer wi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sayyidatuna Aïcha dafa ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën a tabe lépp waaye bu weeru koor masaan ñëw mooy raw niir wuy dotti ndax xam gi mu xam jëf dara ci lu baax ci weeru koor mi nga xamee ne kon sallallahu alayhi wa sallam alquran ni mu foore nga xam ne borom jaamu gi nga xam ne jaamu cër yi la ak jaamu xel te nekkul di jaamu xol am njàngam alquran ni ñu toftalee daraja yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu toll ne pepp ndox ci géej gi ci bennam teewul Seydina Jibril alayhi salaam weeru koor daf ci daan ñëw di def muzaakara ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci alquran ba alquran jeex aaya ji ci nekk ñu jaaraat ca génne maanaaya la cay yërmande yàlla la cay mbugal la cay xeeti xam-xam la cay tax a xam yàlla lépp ñu jaar ca sottante ko waxtaane ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di dolli ko xam-xam ci yërmande yàlla Seydina Jibril di tëbbu xam-xam ci xam-xamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu bari bi ci xam-xam bi nga xam ne ilmu nubu wala bokkul ak ilmu sharia bi bokkul ak ilmu risala waaye ilmu nubuwa la nubuwa bokk na ci itam yéene yiw ñeel doomu aadama yépp ci weeru koor boo leen di buñ la santee nga yéene jaam bu nekk yiw ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne fi kulli zi kabidin harra rahmatun lépp lu am res wu tooy boo ko yërëmee suñu borom yërëm la weeru koor ci rawati te nga am njëriñ ci bindee fi ci weeru koor ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan gën a tabee bu weeru koor ñëwee dimbalante lu ci am solo la beerdeel gan ñi benn pepp bu ci nekk kenn mënu laa wax lañ koy fayee ëllëg bu fekkee ne xol bu sell nga ko defee te nga warmaal weer wi ni ko yàlla warmaale ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam warmaale wattu sa lamiñ wattu sa bët wattu say loxo ak sa tànk wattu sa xel ci xalaat wattu sa xol bul wan mukk weer wi ne ko bëgg naa nga dem bul waxtaan mukk mel na da ngay yàkkam ci weer wi jeex ndax gan de bu ñëwee ci yow xam ne yàkkam di nga mu dem xolam dootu neex te weeru koor day seede ëllëg te dana ram itam kon bokk na ci yi nga xam ne mooy rafetu weeru koor ak xéewal yu mag yi nga xam ne jaam ñi war nañ cee profité bu ëllëgee ñu texe ci texe bu bokk te gën jaamati texe yi xalaat mag ñi xalam la ñuy wax xalam maanaam xalaat ci sa xel ci kawtee fi suñu borom ni sha'ir bi waxoon ne faqara kitaabal kawni talqa bi matnihi ayati rabbika fussilat tafsila wa da'i zunuuna fala wa rabbika innahu lam yughni an ilmin fatani ilmil yaqini fatila kon xalaat bu xóot jamono ji dafa xat duñ ci mën a taxaw bari jéggalu tax suñu borom dana jéggal jaam ba jéggal ko la ñëwagul jéggalu nag mat nay bari la qabla al maqti li ñuy wax al maqtu mooy sànjat mooy dem ba suñu borom xaare kii ba dañ ci moom suñu borom bu xasee dañ ci yow yërmande daf lay dal di sori te nag ngir mucc ci jéggalu gu bari rek kon jéggalu du doy mukk nit ki fu mu toll war na cee sax rawatina bu li mel ne traite ñëwee mawsim ni ki weeru koor wala guddi ajjuma wala bisam
tudd yàlla ak xalaat yàlla delloo sa xel ci yàlla loolu dina taxaw léeg-léeg taxawaayu cheikhu tarqiya ndax cheikhu tarqiya bi nga xam ne àgg na ca martaba cheikhu tarqiya waxtu woo ko dee xool yaa ngi jaamu yàlla te waxtu wu teewee nga am loo yëg boo nekkee ak moom sa xol àgg foo xam ne boo fa jógee duñ la bindal bàkkaar diir bu yàgg loolu boo xamee ne teewunu ak moom ak fikru wa dikru rek moo nu mën a may njëriñ lu toll noonu fi lirtiqaay ci yéeg jëm ci suñu borom tabaraka wa taala al mulaaxadati axyaanan ànd ak mulaaxada mooy lan moo di yow da nga di am ay sikki sàkk ak yooyu réere te muy loo war a xam ci sa diine ak lu la ci jaaxal nga war a seet na mu daje loolu ngir nga am ko xam ne am nga ko nga jéem koo leerlu xalaat moo la koy may mooy liggéeyee sa xel daan ci wax tuuti li muy gàtt gàtt insha allah xalaat nag ni ki xel mooy caabi lu nekk mooy caabi lu baax mooy caabi lu bon ci doomu aadama ndax lépp loo xam ne bët mooy wàccuwaay bu njëkk bi li nga gis bëgg ko te mu xaraam ni nga ko xoolee seetantal ko dañu ne laysa fi nawrati loola bi xëy ni taamudin xarajun xool bi nga ko xool te njëkk tayuloo ko woon amul bàkkaar waaye boo delluwaatee di ko seetantal te muy lu araama seet ñu di la bindal bàkkaar léegi boo fa jógee di ko xalaat xol bi koy xalaat ak xel mi moo la cay jañ di la ko def loo ndax néew na doomu aadama tëb def bàkkaar bu mag te xalaat jiituwu ca loo ko gën a xalaat sa xol di ci gën a jëm seytaane di la gën a bëmax jëmee ca moo tax bokk ci tëyee xalaat jaamu yàlla yi jihaad yi gën a màgg xam ngeen ne jihaad day lu foor a foor la lu rëy la jihaad ci yoonu yàlla mooy joxe sa alal ak sa bakkan ak sa ñaq ak li nga am lépp def ko jox ko yàlla jaay ko jënde ko àjjana gannaaw nag bokk na ci jihaad ji gën a ci forme bi gën a kawee ci jihaad tere sa xalaat bii xalaat lu ñaaw rawatina kon ci weeru koor nga kon noonu la bokkee ci jaamu yu gën a màgg xalaatal sa xel ci li suñu borom gën a bëgg benn ngay jàng alquran wala saar yi nga mokkal ngay settantal maanaa yi soo ko xamee soo ko xamul it ngay settantal baat yi ngay settantal ñi la gën a ragal yàlla ñu farlu ñi ak ni ñu fi jaare woon ngay delloo seen image ak fi ñu jaar la ñu muñ ci ay naqar ak i métit ak i tiis ak njàmbaar gi ñu am ak dëdd gi ñu dëdd adduna ngay delloo si nañu meloon di ko xalaat ci sa xol ba tey ci forme jaamu yàlla yi la bokk dana yombal itam jihaad ndax suñu borom ki kawte fi mu indi yëpp ci suuf si dafa bëgg nit ñi di ci seetantal ngir xam ko moom ngir xam xereñam xam kàttanam xam xam-xamam xam yërmandeem xam man-manam boo ko deful doo ko xam bu fekkente nag suñu borom daf la bindal bët bindal la xel bindal la nopp sàkkal la lamiñ yooyu yëpp nopp bi nga di ci déglu lu baax boo déggee lu bon sa xel bañ koo xalaat bañ koo fàttaliku dal di wëlbatiku du mooy jëm ci safaanu loola la baax loolu dal di faxas dal di far dal di raxas ragg li sa bët gisoon te bëgguloo ko dana ko raxas image bi dana ko raxas ci bët bi ndax bët bi image bi daf ciy takk nitu borom baatin bu ko xoolee gis ne xool nga lu araam mu janloog melaw wi ni nga ko xoolee mel ne photographe lu ñu photo mu janloog moom noonu nga def nag day dal di far image bi ci sa bët far ko ci sa lamiñ bu fekkee ne waxoon nga ca far ko ci sa xol bu fekkoon ne xalaatoon nga ca bu fekkee ne nag defuloo ko image booba toog fa beneen ñëw dal ca ba mu àgg ci li ñuy wax rëynu xol bi day xomaat bu ko defee ak waar dootu ko dégg dootu neex fi moom julli day jafe ci moom dootu ci sawar dootu sawar a déglu lu baax déglu po ak jëm ci po moo koy gën dal di gën a neex bu fekkente ne nag damaa dama bëgg na bu keroog yomal xiyaamee bët bi seedeel ko jox ko martaba ba gën a kawe nopp bi may ko loolu xel mi may ko loolu cër yi may ko loolu benn bu ci nekk daf cay génne asaka ndax cër bu nekk am na asaka yoo xam ne suñu borom santaane na ko ca laaj na ca ñu génne ko ca bu fekkee ne nit ki génnewu ko ca ëllëgee yooyu yëpp dafay gudd jamono bi duna ko may waaye dana dal di doon lu nit ki di rëccu ndax li ñuy wax daanaka buñ ko seetee cëri doomu aadama yëpp bu ci nekk li ci aju mat na conférence boo xam ne li des ci jant bi matu ko du ko doy rawatina gis ak dégg Cheikh Ahmadul Mubarak bi mu laajee Sayyidina Abdul Aziz Dabakh
lu tax alquran fu mu tuddee dégg ak gis dégg rek lay jiital te dafa mel ne gis a gën dégg te moom fu mu waxtu mu nekk rek as-sam wal basaru lay wax dégg soog a indi gis mu ne ko dégg moo gën gis ndax xabaar yi yonent yi indi yépp dégg lañ koy njëkk a déggee alquran ci boppam sax bi mu ñëwee alquran dafa ñëw maanaam ngir lu ñuy réciter ngir lu ñuy dégg ci nopp lu ñuy tari ñi di ko dégg ci nopp ba mu daataan àggis ñi di ko bind ndax arab yi seen aada la woon ci déglu ndax xeet lañ woo xam ne amuñu woon mbind daawuñu bind ñàkk bind googu moo tax ñu tàmm wattu mu mokkal ba loo wax ñu mokkale ko na nga ko waxe woon ba duñ ko fàtte ba mën koo joox donte ay at dikk ni ci diggante bi yëpp nga xam ne kon alquran ci boppam biñ ko gannaaw ñu dajale ko bind ko toftale nii ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam xam ne aaya ji wàcc dana tegtale saar wa mu nekk ak diggante ñaari aaya yem ca dugg nga xam ne kon bu ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam di jëlee ci Seydina Jibril noppam a koy dégg bu jógee bu ko dee wax saxaaba yi koy dégg yépp seen nopp lañ koy dégg mu soog a woo ay scribam maanaam secrétaire ñi ko daan bindal mu soog leen koy wax ñu dicté leen ko ñu bind ko nga xam ne kon nopp moo jiitu ci dégg moo jiitu kon gis ci lépp boo jógee ci nopp nag nopp moo lay jàngal li nga dégg ci moom nag boo ko jàngee ba xam ko bët soog lay jàngal ba nga xam ne lépp loo gis ca kàttanu yàlla gis ca xeroñu yàlla gis ca xam-xamu yàlla gis ca yërmande yàlla ni sidna Abubakar radiyallahu anhu waxee woon ne du ma gis dara lu gis naa ca yàlla bu ma ko gisagul gis naa ca yàlla bu ma koy xool ba ma si jógee it gis naa ca yàlla loolu moo tax suñu borom tabaraka wa taala ne innama yaxsha allah min ibadihi ulamaa ñii ragal yàlla dëgg ragal du ñenn ci nit ñi lu dul ulamaa yi borom xam-xam yi ñan la borom xam-xam yi bi nga xamee ne yonent yàlla Moussa alayhi salaatu wasalaam toog naa suñu borom junni place bu ci nekk mu jàngal ko ci ay xam-xam lu kenn xamul nu mu toll ba Moussa defe ne kenn mënatu ko gën a xam mu laaj suñu borom ana ko gën a xam ci mbindeef yi waxtaan nañ ko ay yoon sax defe naa ne ku gën a xam ci mbindeef mu ne ko mooy ki nga xam ne fu mu toll rek mu ngi wut a xam ki nga xam ne fu mu toll mu ngi wut a xam li tax ñu boole ko ci ulamaaw yi suñu borom dafa wax ne wa man yaxruj min baytihi muhajiran ila allahi wa rasulihi summa yudrikuhu al-mawtu faqad waqa ajruhu ala allahi jaam bi am yéene dem jihaar yi ci xare ba jaay bakkanam ngir yàlla génne ci néegam dem ba ci yoon wu dee moom ña àgg ba xare ñooyam képp kon ki nga xam ne mu ngi gemb di wuti xam-xam te wuti xam-xam du benn forme du ñaar du ñett nu nekk mën nga ko wuti xam-xam kon moo tax suñu borom ne ki ëpp xam-xam ci jaam ñi mooy ki nga xam ne fu mu toll rek di wuti xam-xam kon ki nga xam ne suñu borom ci li yonent yi indi nga xam ne yonent yi jànguñu liñ leen di wax seen nopp lañ koy déggee dëgg la waxi suñu borom tabaraka wa taala moom nopp rek du ko dégg sa cër yépp a koy dégg ba ci sa karaw yaram yépp te du la féete fenn fépp la lay féete waaye nag li nga xam ne mooy sharia nga xam ne mooy li ñu war a jot li mbindee fi ndax xam-xam yonent ñetti xeet la xam-xam bi nga xam ne war na ci moom mu xamal ko mbindee fi te mooy lépp lu aju ci sharia te mooy alquran ak hadis ak xam-xam bi nga xam ne bu gisee ku ko attan te mu neex ko te kooku yeyoo ko mën na koo xamal mu aju ci coobaral yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak xam-xam bi nga xam ne araam na ci bépp bi bu dul yonent bi sallallahu alayhi wasallam araam na sax ci malaayika yi ñu xam ko ñetti xeeti xam-xam yooyu yépp xam-xam bi nga xam ne mooy bunt bi mooy xam-xam bi nga xam ne ci nopp la ko nit kiy dégg ko di ko dégg loolu moo tax ñu sant jullit muy setantal li ñuy wax al xifatu wa taysh xifatul aqli ak taysh moo di borom xel moo xam ne du xalaat dara lu weesu lii muy gis buy bëgg dugg ci dara du xalaat la ciy mujj du xalaat ndax mën na ko mënu ko du xalaat bu la mu laaj ndax attan na ko du xalaat itam bu ko defee ba noppi lu mu koy dikkal ndax njëriñ li jar na coono bi wala jaru ko ndax bu peesee maa alayhi wa maa lahu li nga xam ne bu ëllëgee day dalat ci kawam di lor ak li nga xam ne daf ko ci am ëllëg muy xéewal du ko seet lu dul buy dugg rek day dugg bu duggee ci lii jëlewu ci lu dul lu bon itam wala jóge ci seet boppam ndax nit ki waxtu wu jot say war na xisaab boppam fi mu jaar ci bëccëg bi ndax buñ ko nattu woon seet li yàqu ak li baax seet li bon ak li baax liñ ko tere ak liñ ko digal ak nam ca defe ndax dana gañe wala day perte bu fekkente ne daf koy seet mu gis ne perte na bu ëllëgee al mu'minu laa yuldaxu fil juhri marratayn la yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax jullit maanaam aji gëm du dugal loxoom ci kan jaan màtt ko mu di ko ca dellu dugalaat te mooy li mu defoon régler perte ëllëg mu wóor ko ne bu ëllëgee bu taxawee ci kanam yàlla bu régler dana perte te régler gi perte gi mooy bu ngoonee wala mu dem bay tëdd dina seet xolam
fan la xolam féete ndax nit ki jëf yi mu doon jëf yépp day taatanu ci xolam waxtu woo xamee ne nit ki nelaw mu ngi nelaw lana mujj ci xalaatam ndax pas-pas yu baax ndax fàttaliku yu rafet ndax fas yéenee jaamu yàlla bu baax ndax bëgg a baax la wala déet bu yewwoo ndax xolam leera ci nekk wala lëndëm nit ki yewwu tàyyee julli yewwu ci guddi gi xelam du dem mukk ci yàlla xelam du dem ci dara lu dul xalaat addunaam ak lu mu def ci poosam ak lu mu bànneexoo ak lu mu muccee ki koy fayu bor mu xam ne daal di kon xolam fees naag lëndëm na wattandiko loolu bu ëllëgee na fexe ba nga xam ne bu yeewoo xolam day ball ak leer amunu jamono dugg ci loolu noo ngi gàttal ndax ñu waxe woon rek dana fas yéene insha Allah bu nu ko yàlla mayee doge ci Louga kon mbir mi li ma tënkoon sax bariwul waaye genn wàll gi matu ko yaakaar naa ni daal ngeen jéggal ma rek laaj yi xanaa ko laaj yaa ngi kon xanaa yaa ko war a kon waaw man am na laaj yi ci aju ci li ma doon wax am na ci laaj yi kay ñu ko adressé ci yow sax waaw ñoom maa ngi fa gaag si nga xam ne lu tax iblis mooy aadama mooy ñu dàq iblis génne ko ci diiwaanu way texe ñu dugal ko ci diiwaanu way texee di ñu aadama ñu dugal ko ci diiwaanu yonent yi te kenn ku nekk mooy nu ñu moyee aadama dañ ne ko bul def mu def iblis dañ ko ne defal mu bañ benn ci tàmbali bi defal mu bañ moo gën a diis bul def mu def ndax defal mu bañ day niru yabeel ak féetéerlu ak ndëkk maanaam taxaddi maanaam mooy ndëkk maanaam loo mën defal maa ngi nii ragaluma la mooy daal défi li tubaab di wax défi defal mu ne defuma foofu lañ tàmbalee wuutee ak mooy aadama dañ ko ne bul def mu def bul def benn sa njëriñ a tax mu ne la bul def waaye engagé wu ma sama autorité de te aadama ndax li mu def ba tey ndax moom rek wala bokk iblis bokk si na ci iblis ko ci ëppale ndax iblis moo fekk jaan yi nga xam ne mëbal lañu duñu lore ñoo mën a dugg àjjana iblis saraxlu ci jaan ba mën a dugg àjjana jéem ci aadama tëkku mu xam ne jigéen lu ma yàlla baal moo gën a woyof bopp mu dellu ci xawaa yàq boppam xam ngeen ne jigéen nit góor dana am yërmandeem dana ko mën a dugal ci loo xam ne bu dul woon moom du ca dugg iblis fekk na moo rafetal jëf ji aadama wan ko ma nahakuma rabbukuma an hadhihi shajarati illa an takuna malakayni aw takuna min al-khalidina wa qasamahuma inni lakuma la min an-nasina iblis giñ aadama gëmoon na ne kenn ñi wala giñ ci yàlla lu dul dëgg te iblis giñ ne ko dama lay laabiire rek suñu borom tere wala lii tere gu ñu dog maanaam lu mel ne karaaha la aadama def ko xanaa kon aadama lim def benn moo gën a woyof li iblis def ñaareel bi ñu seet ñoom itam ba tey ku ci nekk sa taxawaay gannaaw bi nga moyee ba suñu borom jàndoog yow ne la mooy nga nan nga jëfe iblis ne la waxu yàlla lu jiitooti masalan ci am na suratul Araf suratul Hijr bu ñu wax suñu borom ne ko hada allazi karramta alayya la in axartani ila yawm alqiyamati la ahtanikanna dhurriyatahu illa qalilan kii nga xam ne moom aadama moo tax maanaam su jóotloo ma ci moom moo tax nga def ma ixwa ba génn ma ci buntu nit ñu baax ñi ak jaam yu baax yi danaa taxaw ci yoonu jub wi galandikoo danaa leen jóge ci ndeyjoor ak càmmoñ kanam ak gannaaw kaw ak suuf danaa leen def lépp ngir dugal leen ci yoonu bon wi danaa xeex ak ñoom danaa rafetalal leen lu gën a bon danaa leen ñaawalal li gën a baax danaa leen tayyelloo maa ngi lay ñaan itam kàttan bu tax mu mën a sarax lu ci bi seen biir xol yi ànd ak seen deret ji di daw di leen neexalal lu bon di leen naqar li lu baax kooku kon moom dafa dal di féttéerlu dëkk suñu borom damay def li ma mën defal li nga mën suñu borom déel ko safara mu ne suyaboo maa tey aadama moom rus suñu borom ba jooy ñeent fukki at yére yi nga xam ne moom la soloon dal di koy mere ba wat def ci suuf mu bañ a def yaramu neen dal di fàq ci cari garab yu sëq yi ci àjjana taf ko ci kanamam ak ci gannaawam
Adama wàcc ci suuf di jooy ba fi mu daan sëgg sax ñax ak ay garab ngir rangooñ yu bari yi foofu itam ñu wuteete fi bari na dafa gàtt nan ni yem foofu rek waaye wute nañu lool daal ndax ci azal mayu Adama mu ne lu tax Adama mooy te muy yonent Adama moyam gi dañu ne yonent yépp seen mooy fi suurati rek la maanaam ci zahir rek la waaye du ci biir nit nga xam ne ak moyam ci zahir la ak ci baatin moo nga xam ne xolam dafay bëgg lu araam lii mu daal di tëb def ko ak i cëram Adama xolam dafa xam yàlla te xamul leneen bëgg yàlla bëggul leneen gis yàlla gisul leneen suñu borom nag nam koo indi ci kaw suuf si ngir doomu aadama yi ndax suñu borom dafa ne woon lu jiitu loolu inni jaa'ilun fil ardi xalifatan dafa waxoon malaayka yi wan leen ne leen danaa def ci kaw suuf si xalifa ci boppam maanaam dafay gudd jamono ji du ko mayee waaye kon suñu borom moo namoon wàcce aadama ci kaw suuf faw mu sàkk sabab suñu borom moo may kàttan iblis xiir ko ci mu def ixwaa ba aadama lekk ci garab gi kon aadama moom moyam gi ci zahir bi rek la waaye ci baatin bi ak ci biiram sori na mooy yàlla ka gën a jege yàlla la loolu moo tax li mu def ak jaamu yàlla la ndax maanaam accomplir volonté suñu borom la moo tax suñu borom faye ko def ko muy xalifa def ko mu bokk ci tànneefam yi mu gën a bëgg waaw kon nag ñu ñaanante rek xam nga waxtu yu gudd dafa xaw a kii te waaw ba tey asalaamaaleykum fu day laaj ñi nga xam ne àjjana jooju aadama nekkoon ndax mooy àjjana ji nga xam ne way texe ñi ëllëg gannaaw dekki ak jéggi siraat ci la ñuy jëm gannaaw taxawaay bis penc bi mooy àjjana jooju mooy ji aadama nekkoon wala àjjana ji lu newoon ci àdduna la ndax aljannatu la alquran waxtu aljannatu ci arab day tekki jardin maanaam tool ak dër di tekki it àjjana mu ne ndax àjjana joojoo aadama nekkoon mooy àjjana ja way tax ñu jëm ëllëg wala tool la bu newoon ci àdduna suñu borom def ca meloy xéewal yu nekk yóbbu ca aadama ndax moom la wala déet waaw ci tontu li ulama yi am nañ ci ay wuute waaye wuute bi yëpp am na dëgg goo xam ne mooy dëgg gi am na ñoo xam ne nee ñu àjjana ju ne woon ci àdduna la seeni lay itam fu dëgër lañ ko teg ndax dañoo dellu ci alxuraan suñu borom ne umaahum minhaa bi muxrajina àjjana ku fa dem dootoo fa génn ti mukk kon aadama àjjana jamu dugg génn du àjjana ja suñu borom melalee melo wow ndax foofa ku fa dem kon dootoo génnati ñu daal di xalaat kon ne kon tool bu nekkoon ci àdduna la Cheikh Abdul Wahab Sha'rani nettali na Cheikh Aliou jëli Cheikh Aliou Xawaas na Cheikh Abdul Aziz Dabakh wax na ci ne ñoom daanañ dem ci àjjana jooju ci biñ nekkee fii ci àdduna daanañ doxantu ba dugg ca àjjana jooja ñoo loolu daal di dëgëral ñi wax ne jardin la woon bu nekkoon ci àdduna buñ seetee nasaraan yi nga xam ne dañoo topp ci seenu xalaat yonte yàlla Isa alayhi salaatu wasalaam ñoom ak yahuud yi maanaam dañoo daal di dogu ñoom ci ne tool bu newoon ci àdduna la jullit ñi amuk séddalikoo ñii ne àjjana jaway taxe ña jëm ëllëg la newoon ci àdduna suñu borom def ca meloy xéewal yu nekk yóbbu ca aadama ndax moom la wala déet waaw ci tontu li ulama yi am nañ ci ay wuute waaye wuute bi yëpp am na dëgg goo xam ne mooy dëgg gi am na ñoo xam ne nee ñu àjjana ju ne woon ci àdduna la seeni lay itam fu dëgër lañ ko teg ndax dañoo dellu ci alxuraan suñu borom ne umaahum minhaa bi muxrajina àjjana ku fa dem dootoo fa génn ti mukk kon aadama àjjana jamu dugg génn du àjjana ja suñu borom melalee melo wow ndax foofa ku fa dem kon dootoo génnati ñu daal di xalaat kon ne kon tool bu nekkoon ci àdduna la Cheikh Abdul Wahab Sha'rani nettali na Cheikh Aliou jëli Cheikh Aliou Xawaas na Cheikh Abdul Aziz Dabakh wax na ci ne ñoom daanañ dem ci àjjana jooju ci biñ nekkee fii ci àdduna daanañ doxantu ba dugg ca àjjana jooja
ñoo loolu dal di dëgëral ñi wax ne jardin la woon bu nekkoon ci àddina buñ seetee nasaraan yi nga xam ne dañoo topp ci seenu xalaat yonte yàlla Isa alayhi salaatu wasalaam ñoom ak yahuud yi maanaam dañoo dal di dogu ñoom ci ne tool bu newoon ci àdduna la jullit ñi amuk séddalikoo ñii ne àjjana jaway texe ña jëm ëllëg la ñii ci jullit ñi ne àjjana ju newoon ci suuf si la léegi nan la mbir mi demee kon ñii wax nañ lii ñii wax nañ lii luy dëgg gi ñoom ñëpp wax dëgg su ma nee ñoom ñëpp wax dëgg dana leen xaw a jaaxal bu nu delloo ndax li dañu ne kalaamu nubuwati ba'duhu mu'awwalun kalaamul awliya'i yutwa wala yunshar wal ba'du yufassaru wal ba'du yu'awwalu tafsir ak ta'wil dafa am tafsir nag ta'wil ko gën a wóor waaye ta'wil dafa am ay charte bu fekkee nit ki bokk na min ahli ta'wil yi ta'wil moo gën a xóot tafsir yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi muy ñaanal sidna Abdullah ibnu Abbas dafa téye ci loxo bi yëkkati ko ne allahumma faqihu fi diini wa allimhu ta'wila suñu borom yàlla na ko déggaloo diine te nga xamloo ko ta'wil ta'wil mooy dindi gàkk yi ahlu ta'wil ñooy ñi nga xam ne maanaam ñooy résoudre problème yi ulama yi fuqaha yi dugg nañ ci biir muwahhidun yi dugg nañ ci ahlu tasawuf waaye aarifoona billahi yi nga xam ne ñoo xam ta'wil dëgg ñoom ñooy dégg dañoo dal di tànq ci lenn ci géej gi xam-xam yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam benn yahud bi mu nee yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaw alquran nee na wa jannatin arduha as-samawati wal ardu delet beneen wa jannatin arduha ka ardi samaa'i wal ardi àjjana yoo xam ne dafa yaatoo ne asamaan yi ak suuf yi kon fu safara nekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam way xaka iza jaa al-laylu fa ayna yakunu an-nahaaru aywa yow bu guddi ñëwee fu bëccëg di ne loolu moo di buñ demee yemal xiyam comme suuf si nekkatul distance amatul daanaka poids amatul volume amatul lépp mën na duggante bari sax biñ ko laajee Cheikh Abdul Aziz Dabakh dafa ne bari sax moo gën a mu ngi tàmbalee ci fa gën a suufee ca suuf sa mujj di dem ba ëmb suuf yépp weesu ko ba dem ci asamaan yi juróom-ñaar fa la rox yi daje gannaaw dee te de noo ngi ci suuf si te gisuñu bari sax noo ngi ci bëccëg gisuñu guddi bu guddi ñëwee duñu gis bëccëg àjjana jooju ni bar sax nekk ci biir adduna bi ci suuf si ba ci asamaan si ba ci lëfeete suuf te duñ ko gis duñ ko dégg buñ ko lambee duñ ko daj àjjana joojee aadama génne mënoon na koo nekk ndax bar sax am na ci loo xam ne mu ngi tolloog fii nu toog am ci loo xam ne moo nu tiim am ci loo xam ne mu ngi ci suñu suuf te gisuñu ci dara gisuñu jinne yi gisuñu malaayika yi te ñu ngi am te ñu ngi ci kaw suuf àjjana joojee noonu la mën a nekk ci kaw suuf ña ca suñu borom won ñu mën caa nekk di ci xéwlu di ko gis nekk ca te ba ca aadama génnee léegi ñun gisatuñu dara bu ñu fa demee suuf la ñuy gis. mën naa gën a dugg ci détails yi ndax ñi gën a gàtt xel dégg ko waaye dafa gàtt de te laaj bi bu fekkee ne li daal li am daal moo di ne àjjana ji mën na nekk ci adduna mën na tolloog adduna ñi nga xamee ne bar sax am na ci lu tolloog adduna bii am ci lu nekk ci gën a suufi adduna am lu nekk ci la gën a kawee suuf si am su nekk asamaan te duñ ko gis duñ ko dégg malaayka yi ñee ngi ci suuf si ñee ngi ci asamaan si raqib ak atit ñu ngi ci sunu mbagg yi di bind malaayka yi nga xam ne ñooy wattu sunu bët yi ba lu dul ndogalu lu yàlla dogal du ci dal ñii wattu sunu cër yi ñii wattu sunu lépp ñii bind ñi nga xam ne ñu ngi taxaw ci sunu xol yi di jànnoo ñi nga xam ne ñooy bind téere yi ci sunu xol ndax kenn ku nekk am na téere bu nekk ci sa biir xol boo xam ne say jëf rek lañ ci bind te doo ko gis ak boo xam ne ñi ngi ko takk ci sa loos yi wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi wa nuxriju lahu yawma alqiyamati kitaban yalqaahu mansuran bu keroogee lañ koy génne ne ko iqra kitabaka kafa bi nafsika al yawma alayka hasiban man ihtada fa innama yahtadi li nafsihi waaye téere bi amoon na waaye lu ko tax maanaam li tubaab mën a attache terrestre maanaam sunu bànneex yeeg ak sunu mermeeg sunu melaw suuf bi nga xam ne dañoo tibb ci suuf si tabax nu moo tax duñu gis loolu bu fekkoon ne rawxaaniye rek la nu am te amuñu jismaaniye suuf dañuy jànloog téere yooyu bala yomal xeyam nu xam la ca nekk lépp lu ca ñaaw nu mën koo tuub la ca rafet nu mën koo yokk.
li sëñ may laaj si mi doon léegi benn laaj waaw moo des mu ne ki nga xam ne day jëf ci kaw jëf bi mu ngi koy teg ci lépp lu mu dégg rek ci lu baax mu dégg ak ki nga xam ne lépp lu muy jëf lu ne koy laaj ba xam lan moo ci mu saraay jazakallahu xayran jazakallahu xayran say yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne aksaru ahlil jannati bulhu wa innama illiyuna li ulil albab ñi ëpp ci waa àjjana mooy ñi mel noonu nga xam ne buñ déggee rek gëm nga xam ne bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ku gëm yàlla ak bis bu mujj ba bul julli takkusaan dul nga àgg ca tatay Banu Qurayza biñ demee ba ci yoon wi takkusaan jot jullit ñi séddalikoo ñii ne yonent bi dafa newoon bu nu julli mukk te agunu nun duñ julli ñooñu dem ba timis jot ñu soog a julli takkusaan fay takkusaan julli timis ñii ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam namul mukk nu yéexee julli gi dafa bëgg rek kenn ku ne fas yéenee takkusaan fekk la foofa pour nu gaaw loolu la si jubloon ñoom ñu dal di julli bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëwee moo xam ne nit ñi suñu borom dafa sutanteel seeni xel ndax li ñu waxee ne jenn aaya ci la Imaam al-Xasaali ne mën na ci àtte jaam ñëpp bi fu mu ne wa anzalna al-kitaaba wal mizaana li yaquma an-naas bil qist wa anzalna al-hadiida fiihi ba'sun shadiidun wa manaafi'u lin-naas wa anzalna al-kitaaba wàcce naa téere bi al bulhu ñooñu ñuy wax ne ñoo ëpp ci waa àjjana dañuy dégg gëm alxuraan daf leen di nettali rek yowmal xiyaam bàmmeel laaj too bi jéggi siraat taxawaayu bis penc ba ñu daal di koy gëm te amuñ ci sikki sàkka ñooy bul ñoo ëpp ci waa àjjana mooy ñi nga xam ne dañu ne duñu julli dul nu àgg ci diyaaru Bani Qurayza ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa leen buñ julli te àggunu ñoom niñ dégg rek la ñuy daal di gëm ñi nga xam ne nag ñooy borom xel yi nga xam ne ñoom dañuy settantal di xalaat lu war a am lu war a mën a nekk ba nga xam ne li ñuy teg dañ koy teg fu dëgër mooy ñi nga xam ne dañ ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam kat nëmmul nu yéexe takkusaan ndax xam nañ fa mu teg julli rawatina takkusaan bi ñu ne mooy salaatul wusta kon nag dañuy julli def nañu lanu mën ngir bëgg a jullee ji takkusaan fekk nu diyaaru Bani Qurayza waaye gannaaw jot na dañuy julli ñooy ulli yoone ñooy ulul albab bi ñooy wal mizaana wa anzalna kitaaba ñooy njëkk ñi wal mizaana mooy borom xel yi misaan bi balance boobu namuñu si balance bi ñuy peser mburu ak dugub ak ceeb ak suukar balance yi ñu ci jublu mooy balance su xel boo xam ne mooy seetantal li jub ak li dëng li war a mën a nekk ak li mënul a nekk mooy wal mizaana ñooñu nga xam ne nag ñoom bu fekkente ne dara sikki sàkka na ci ñoom ci diine ñu dem laaj ko ndax mënuñu koo dékku day diis fi ñoom ndax xamuñu ko te mënuñu ko bàyyi noonu ndax seen xel daf leen di laaj taxaw ci yaqin ci dëgg ñu dem gëstu seetantal laaj ba xam lu wér seen xol dal ñu dëgg fu dëgër ñooñu ñi nga xam ne ñu njëkk ñi li tax ñu gën a suufee daraja ca àjjana te gën faa bari ñooy ñi nga xamee ne bi Moussa demee am rendez-vous ak suñu borom tam woorloo ko ñeen fukki bëccëg yi mu dem wacc fa Qaaruuna ak Saamiri yu ci gannaawam Saamiri yu tabax yëkku wa nga xam ne or la def ca suuf sam tibboon ci jeexiiti tànk fasu Seydina Jibril def ko ca nag wa di naññ di dox mu ne leen kii mooy suñu borom moom la Moussa seeti dafa jiw ak moom jaamu leen ko ñu daal di koy sujootal ñooñu nga xam ne kon lu ñu dégg rek gëm seenu gëm dëgërul ndax bu ñu leen waxee dëgg ñu gëm ko keneen mën na leen indil kéemaan goo xam ne dañ léem seen xel ñu gëm la mu wax ni nga xamee ne waaye dëgg nga xam ne mooy yaqin mooy dëgg nga xam ne dogu nga ci ne boo taxawoon nit ki ne la doj wi dama koy soppi or daal koy soppi or ci sa kanam it mu wax la ko du tax nga sikki sàkka mu ne la yet wi dama koy soppi jaan nga ne ko defal mu soppi ko fi saas yi nga gis koy du tax nga mu wóor la ne ni nga wóor ne fukk gën a bari ñett noonu nga koy wóor nga xam doo am sikki sàkka ñooñu mooy ulul albab ñoo nga xam ne ñooy gën a kawee kër ca àjjana ñoo gën a dëgërit ak ngëm bi nga xamee ne nag wa anzalna alkitaba wal mizana la wax li yaquma an-nas bil qist ñooñu la ko wa anzalna alhadida ña ne ko moom ñu wàcce nag weñ gu ñuul feer mooy jaasi dagg bopp inna lillahi dagg bopp ñan lañ koy def mooy ñi nga xam ne ñoom dëgg neexu leen weranteer jekk moo nekk seen bopp te bëgguñu lu baax te loo wax ñu wëlbati ko dëngee la daal di indi teg ci leneen ñoom nee na lu yàgg ñooñ moo tax alquran ne xatam la ala qulubi wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawatun wa lahum azabun azim ñooñu moom la yonente bi sallallahu alayhi wasallam la ko suñu borom ne fa in istata an tabtaghi nafaqan fil ardi aw sulaman fi samai fatatihim bi ayatin walaw sha'a Allahu la jama'ahum ala al-huda fala takunanna min al-jahilina suñu borom dafa bind ay nit bind leen ngir safara rek melal leen melaw nitu safara rek bind ay nit bind leen ci àjjana melal leen melaw nitu àjjana rek bind ay nit ñoo xam daf ne leen sabablu leen góorgóorlu leen farlu leen seen mbir gi seen loxo bu ngeen góorgóorloo dem àjjana bu ngeen sàgganee wala ngeen ñàkk xel wala ngeen gàttañlu wala ngeen tayyeel wala ngeen yomba yóbbaale ba ñu bon yóbbaale leen ngeen dem fa leen neexul. koor war nañ ko waxtaane ndax moom sax ci la ñu nekk
koor buñ seetee ne at mi nga xamee ne ci la ko yàlla farataal mooy at mi ñu farataal asaka kon asaka yaram la nit ki bu dundee di lekk di naan na mu ko neexee fukki weer ak benn leen ci def mu jox ko boroomam mu génne ko ci dundam koor nag ay njëriñam bari goo xam ne mëni fu ko xiyaas buñ tàmbalee ci ne doomu aadama am na deret ji ñuul joo xam ne day dugg xolam deret jooju lu nit ki gën a nekk ndaw wala mu gën a bari deret la deret jooju di gën a bari te day muur xolam te deret jooju noonu leer la leeru yàlla koor nag daf koy woyofal fii kaw bu fekkee ne nit ki def na koor ni ware koor daañu wax ne ñetti xeeti koorin la am na façon koor woo xam ne nit ñi nga xam ne gëm nañu yàlla amuñu xam-xam góorgóorluwuñu xëruñu ci yàlla li dañuy def rek ngir war na leen rek gis nañ ñu di ko def ñu di ko def mooy seen koor moo di bàyyi lekk bàyyi naan suba ba jant so kooku yonente bi sallallahu alayhi wasallam am na bu ci wax ndax neewoon na képp koo xam ne bàyyi woo wax bu ñaaw bàyyi woo xalaat bu ñaaw suñu borom amul soxla ci sa xiif boobu ak sa mar woowu ci nga xam ne dafay bàyyi lekk ak naan bàyyi wax lu xaraam bàyyi xool lu xaraam kooku ci boppam moo ëpp daraja ci waxoon waaye daraja ñetteel gi nga xam ne xaasatul xaasa ñoo ko jagoo mooy kooru aarifuna billahi yi mooy ñi nga xam ne yemuñu ci bàyyi lekk ak naan bàyyi xool lu xaraam bàyyi wax lu xaraam bàyyi wax lu seen yónnewul waaye loo xam ne lii sax waxtaanu kese la amul bàkkaar sax dañ koy wattandiko seen xol itam daañu ko sàmm ba xalaat bu ñaaw sax duñ ko ci jéem a xalaat dañuy yéene saxal turu yàlla ci seen xol rek bari jàng alxuraan ak fàttaliku ëllëg teewlu seen bàmmeel xam ne dañu ci dugg koor boobu nag bu ko doom aadama bi saxalee kooku mooy koor gi gën a sell mooy koor bi nga xam ne nee ngi di anna fil jannati baaban laa yaqib fii siwaa ahlu siyaami faxtasib moo tax ñu naan àjjana am na bunt boo xam ne way woor ñi rek ñoo ciy dugg imaam Malik daf daan woor ci weer wu nekk ñetti fan ndax gannaaw jëf dañu koy ful ba muy fukk bu dee ñetti fan ci weer bu ci nekk ñu ful ko ba muy fukk kon dana mel ne woor na weer yëpp kon mel ne woor na weer yëpp day mel ne woor na dundam bi juddoo ba bi mu ciy jóge dégg nga koor bi nga xamee ne loolu am na ci dana tërbiye nit ci zahiran wa baatin maanaam ci zahir ak ci baatin ni muy yare nit ci zahir moo di tàmm gi mu lay tàmmal wuuteeg sa bakkan ndax da ngay xiif gis ñam doo lekk mar day bëgg a dee gis ndox mu sedd doo ko naan jëlali naan doo ko naan waaye boo dee nit nga xam ne dafa jox koor xàqam dëgg xelam sax di ko dem di ko jéem a xool sax daf koy dëddu du mooyu ko wane ne daf ko jaayanteeg boromam xelam te njaay sa xel waru la dellu ci li nga jaayoon njaay mu mat nag rawatina moo di diggante jaam ak boromam bu ko xasee jaay bu ñu ci def xelam bu ñu ko fàttaliku bu mu sax tawat itam naan koor metti na ak naan lee mu jeex di ko yàkkamti ndax nit bu ñëwee fi yow nga wan ko ci say waxin wala ci gisin ne yow day yàkkamti naa nga dem kooku sa nekk dootu neex te koor gannaaw dafay seede nit ci ëllëg te dana sowe nit yomal qiyaam nit ki waru koo wan dara ci ne doy la naa ci yow wala sol na nit ki nga xam ne jox na koor xaqam yooyu yëpp dana sàmmonteen moom tàmmal bi mu koy tàmmal mu wuuteeg bànnee xam dañoo bëgg bu koor gi jeexee itam mu tàmm loolu wéy ci bis boo xamee ne gis na lu ñu ko tere tàmm googee mu ko tàmmoon mu bàyyi loola mu def ko ci cëram yi nga xam ne mooy juróom-ñaari cër yi ko suñu borom dénk yëpp du ci xool lu xaraam ndax di ci déglu araam ndax cër yooyu yëpp bi ci nekk tarjumaan la ci xol bi ci nekk dafa mel ne que ak lii nga ci nekk ba jàpp ci xol bi ci nekk day jeexital ci xol xool boo xool loo xam ne li lu xaraam la dana jeexital ci sa xol te daf koy def ab gàkk boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na du dañ ba yawmal xiyaam du dañ moo di lan boo ko tuubee génn ci ba faw fas ko yéene bañ caa dellu itam dana dañ waaye dana fekk ne loolu boo ko defoon te fekk gàkk boobu ñëw fa dana la yokk boobee la wax ne dootoo ko dab maanaam dara raw na la loo xam ne du la dabu mais sallallahu alayhi wa sallam sax wax na ne doomu aadama dana gis bàkkaar boo xam ne dana ko yóbbu àjjana ba mu ko waxee saaba yu jaaxle ñu ne ko loolu na mën a amee mu ne mooy nit ki nga xam ne ba mu jëfee bàkkaar ba noppi dafa tiit moo xam na ne dana taxaw ci kanamu yàlla te dana ko laaj te benn mu baal ko dana mën na ko toroxal ba noppi baal ko wala buñ ko ram muul mën na fekk ne dana ko dugal safara ndax am póot lay doon gàkk boo gis póote ca war mu fàttaliku loolu tiit diiru dundam di yokk ay jëfam yu baax ngir suñu borom baal ko di ko def ba nga xam ne yoolam dana bari goo xam ndax ay jëfam ak cawaram ci jëm ci yàlla bari na bari goo xam ne bu dul woon bàkkaar boobu mu defoon bu dul woon tiit moomu mu tiitoon kon du ko def kooku kon ñu ne loolu sowe na ko ba tey ñaari jëmm daañu bokk def benn bàkkaar ci am ci yool boo xam ne dafay nekk ay angaar bàkkaar boo xam ne dafay nekk ay angaar ci am ci lu tuuti ci am ci lu toll ni diggante asamaan ak suuf ndax dañuy seet seen xol ci waxtu wa nga xam ne ñu ngi jëf bàkkaar bi fi nga xam ne dafa jëf bàkkaar bi woyofal ko lool defu ko muy dara
kooku moo gën a rëy bàkkaar waaye ki nga xam ne bi ñu koy def dafa tiit xam ne mu ngi def lu bon te xamul lu ciy mujj ba mu ko jógee mu nekk ci xolam kooku moo gën a néew bàkkaar kooku itam ki nga xam ne xaala boobu maanaam melo woowu nekk na ci moom ba mu ko jógee mu gën a yokk ay jëfam te tuub kooku moo gën a néew bàkkaar tuub nag dafa am ay sart mooy waxtu nga xam ne nit ci mu ngi tuub na am rëccu ci ne bu yëgoon du ko def na ko metti ba naqari ko ba mu rëccu ko ñaareel bi dafa si yéene dootu ko def mukk ba mu dëgg ci moom loolu moo di sart tuub waxtu boo xam ne loolu am na rek suñu borom baal na ko loolu wér na te koor bu ñu seetee ay yoolam dafay yool yoo xam ne bari na li ñu waxoon ne dafa am deret yoo xam ne koor daf koy woyofal te daf koy sellal ba nga xam ne xol bi du muur xol bi ba maanaam mën na demal basiraam basira xam nu ñu ko mën a waxee tubaab daal intuition la koy wax basira daal mooy gisu xol mooy leer xol yi daal dañoo gën a leerante dañoo ëppante ay leer yàlla képp koo xam ne moo la ëpp leer ci xol moom la jaamu yàlla di gën a neex ci moom la jaamu yàlla am di gën a sell moo lay gën a itam ragal def lu bon nit ki nga xam ne moo leeram néew mën na dem ba tollu foo xam ne sax dana jëf rek yi ñu ko sant waaye du ci am bànneex wala sax léeg-léeg mu dem ba nga xam ne jëf bu koy jëf tàyyel la ciy am boo xamee ne julli jot na xolam dana ne tikk ndax tàyyel gi mu tàyyele jóg loolu itam di nga leer gu yées gu dellu gannaaw moo koy def leer goo xam ne dafa manqué nit dana dem ba nga xam ne nag leer gi daanaka dafay jeex tàkk xam ne li muy wuuteeg yéefar bi tuuti lay doon kooku moom lañ wax ne reynu lañ ko tuddee reynu mooy xomaagi xol boo xam ne dafa xomaag xol nag bu xomaagee dara melul ne di teewlu bànneel yi te di ko wéet di la sa xel ci ne fii ngay mujj di def ci sa xalaat yax yooyu nga xam ne dafa ràpp te ëllëg ci biir seen borom te ñu nekk dara du leen fa fekk lu dul luñ jëfe woon ak di jàng alxuraan ak taxoo jàkk ak di toog ak borom xam-xam boo xam ne dafay waxtaan la ci delloosi yooyu xol waxtu woo xam ne nekk na li ñu tuddee rëynu am na ci moom loolu moo koy dindi ay darajaat la nag darajaat kenn ci muy mel ne ci misaal ku jumbo kenn ci muy mel ne ku tëx jumbo kenn ci muy mel ne ku opp kenn ci muy mel ne ku dee ci nag alquran nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fa innaka laa tusmi'ul mawta wa laa tusmi'u summa du'a iza wallaw mudbirina kii nelaw mën nañ ko yee kii nga xam ne itam dafa gumba mën nañ ko wax mu dégg ci noppam ki nga xam ne itam dafa tax mën nañ ko misaal waaye ci dee kenn mën na di ko dara kooku mooy ki nga xam ne moom naagu na ci yërmande yàlla moom xolam dafa dafa lëndëm koo xam ne moom la al xulf xol bi dafa dugg ci biir xilaas wa qaalu qulubuna xulfun mooy li yéefar yi tontu woon bi nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi waare loolu lépp nag bu ñu waxee ne koor dafa mel ne saabu ak odd sagal boo xam ne dafa jàpp mbub mu tilim ci kaw bu jëmm ji jëfee koor li nga xam ne noonu la ko war a jëfee kon weeru du dee mukk weeru koor du jeex mukk lu dul moom ci boppam yokku ne ci digganteem ak boromam loo xam ne mënu su ko xiyaas te képp koo xam ne jéem nga sellal sa koor balay weer la dee loolu dana la leer da nga ko xam te kenn du la ko wax waaye nag dafa aajowoo jihaar loolu moo tax jihaadul akbar jooju ñu waxee woon mu dikk ci koor kon doomu adama bi ñu tax mu bokk ci yi gën a màgg dafa bokk ci nga xam ne dana tax suñu borom mënu wet suñu borom ndax suñu borom wax nañ ne am na juróom-ñeent fukki tur ak juróom-ñeent ci yi nga xam ne rek moom la doomu adama xam ci àdduna bokkul ak turam ba nga xam ne boo ko tuddee day dal ci moom na nga xam ne noonu la marto di dale ci dëkk nga xam ne loo ci ñaan suñu borom wuyu la du ko delloo mukk waaye tur yi nga xam ne moom la ñu xam bi ci nekk dafa am maanaa moo xam ne ñu yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na inna allaha taala xalaqa adama ala suratihi ulama yi am nañ ci ay ixtilaafaat waaye ñëw na ci tawraat ñëw na ci injil lam ayate créé à l'image de Dieu doomu adama bi nga xam ne suñu borom daf ko bind mu nekk xalifatullahi fil ardi mu wuutu ko ci kaw suuf xam nga daanu am tàngu delluwaat ci loolu lan moo tax mu mën a wuutu ci kaw suñu borom ci kaw suuf te malaaka mënu koo wuutu wala déet nit ki kon doomu adama suñu borom dafa dajale ci moom yu bare yooyu nag am na ci yoo xam ne nekkul luy dimbali doomu adama bi ndax dafa am yoo xam ne suñu borom rek ko war a jagoo al kibriya nit diine digal na ko mu jikko suñu borom yëpp ba mu def al kibriya al istighnaa bi nafsi nit ki rëy suñu borom rek ko jagoo nee na ku ko ci fekk mu lakk la màgg ak rëy suñu borom moo ko jagoo doomu aadama nag gannaaw suñu borom daf ko bind ci melaw suñu borom loolu nekk na ci moom naka noonu doyloo sa bopp doomu aadama joo gis moom defe ne ne maanaam daal teg na boppam foo xam ne moom àggu ko seet jihaaru la ba kanam ba àgg ci li bëgg a wax yooyu nag gannaaw nit dafa ñëw ci kaw suuf ñu tobbil ko fi sas woo xam ne maanaam muy waru garam woo xam ne war na koo jëf moo di melo yooyu nga xam ne dañ ko bindaale ci moom
te suñu borom buddiloowu ko waaye daf ko tàggatloo ba mu nooy yooyu bokk na ci al kibriya rëy gi nga xam ne suñu borom rek moo ko jagoo ndax moo ko yeyoo doomu aadama koo xam ne dañ la bindale ci sobe diirub li ngay bind ci adduna sobe nekk ci sa biir ngay fàtte di naax di tële di aajowoo ci lu nekk nga xam ne buñ la waccoon ak sa bopp yow dong sa dara du sotti yow rëy waru la gannaaw loolu boo seetee fa nga jëm ëllëg nga xam ne suuf